matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah ak plateau loolu du dara lamb la rek. mais tey Laurent. boo jugee da ngay dégg. waaw nga jugee ci Tapha Gueye 2. waaw jugee ci ki nga xam ni mooy Seck Nana. waaw dégg nga 2 défaites consécutives. waaw léegi Laurent ba mu tëddee guddi. naka la dundee loolu. waaw naa défaite ak victoire laa yemale ko waa jamono gi ndax xam naa lépp te yàlla bu ma daa may moo ma xañ ko waa démb jàmbaar la tey mun naa doon yembar suba ma doon jàmbaar àdduna ay la timis mu nax la waaw bilaahi. dëgg la analyse. Liss waa naas mi ngi fi mi ngi si jàmm. ñu ngi dégg rumeur moo ko Ada Fass. waaw lépp lamb la rek. waaw lamb la taxawul. boo ñëwee gàlle di nga fa fekk Liss nga laaj ko ko. mais Laurent waaw nuyu nañ. fay nañ la bilaahi xanaa Bébé Liss. waaw Bébé Liss ak suñu frère ku leen jënd waaw bilaahi. waaw naas mbër la kii jàmbaar la. bilaahi waaw yow kii defagul dara maa ko taxal ngemb tey. barki Alaaji Fallu kii mënuloon ñàkk. bilaahi walaay taalaay. waaw kii day daan rek di dem. ñu bëri duguñ barki Alaaji Fallu ñu bëri duguñ. bilaahi walaay taalaay. xaama xool waaw. Souleye Gaynde moo ko imposé war a def grand combat bi. maa gàtt rek. teel indi Souleye Gaynde. waaw di kontaan ci yow bu baax a baax ginnaaw ma sant yàlla julli Yonent bi sant sama ñaari waajur di sant sama sëriñ si Moustapha Mbacke imam borom Sam instant mi France di ko nuyu Balla Aïssa di bëgg waa France gépp waaw lu dara Souleye Gaynde lañ indi tey bërekat bi moo ñëw bërekat bi. nan ngeen ko indee tey. nañ daan ñëwee rek mais tey daa uute ndax grand combat lañ am. xale bu yaru xale bu teey xale bu waaw bu ñu jox cër moo waral bisam nii rek lay demee na maanaam déggoo man la bërekat bi tey moo ñëw waaw incha allah. muy dajeeg imposé ndax mun nañoo xalaat dóor mu daanu wala combat bi gaaw. lépp ci am lépp ndax ñun pare nañ ci lépp. Souleye Gaynde pare nañ ci lépp amul leneen lu ñuy xalaat. ku daan kiriku daan ñeneen ak ñeneen amaana booy yi duñ la téye. imposé la wax. mu daan kiriku imposé la wax. dinañ ko imposé dinañ ko daan. barke Sëñ Tuuba. nga bàyyee koo jàmm gën. waaw Liss yaa ko di préparé combat moog Lac Rose. ñu déggaat beneen combat bu ñuy coow moog Ada Fass. loolu lépp taxaw na. du lu ñu indil ñu lekk. waaw. lamb la rek mais incha allahu rabi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Liss dina am ndam. waaw gëm naa ko. ñu nag Ada Fass sax du lamb. ndax dañ koo soxla woon bu ñuy daw. ba yàlla dogal tey mu nangu bëreeg ñun. waaw dañuy ñaan bu suur ba yàlla ñu yàlla may ndam rek. di bëggee waa Louga nag ndax dama nekkoon Louga. waaw nekk ba di entraîné amaana mooy loolu boobu ba léegi aw ma combat aw ma dara. moo ma jaaxal. mais ngeen di wàcc le 24 novembre. waaw combat royal Modou Lo Siteu. loolu mooy njardeem loolu mooy géej gi am na ndox. ndeysaan boo li Siteu wax rek boo déggee rambax dégg pàccax. bu jour ba le 24 novembre dinañ dégg pàccax. jàpp sa lapin. waaw ya pourquoi open de presse bi ngeen jël ko yóbbu Kër Waar lu waral loolu. waaw ndax parce que maanaam déggoo ñun la ñaan gu nangu mooy sonal borom. xajatuñ jàmm gën. fan lañ jëm. mais est-ce que ne ko bataille mystique bi ngeen di daw. non ki nga xamante ni mooy. dawuñu dara Touba wax moo tax ngeen di daw. Touba nee na dina open presse moom. saa. parce que da ngeen a bàyyi xel Sa Touba. Sa Touba di ko nuyuwaale bu baax. Sa Touba am na dëgg seen déggoo ma non di nuyu Sa Touba bu baax a baax. Sa Touba ñoo bokk dëkk Touba ko day ñetti poto. Sa Touba la 17 lay départ jëm John Waar. waaw du dem fenn Sa du jéggi gaal. Sa Touba loolu la wax. barki yàlla du jéggi gaal. Sa du jéggi gaal ni ko Sa di waxee rek Sa jaggi mi jagaani. waaw mais jour combat bi loolu mënoo wax ci Siteu naka lay ñëwee. loo koy conseillé. lamb royal la amul leen lu ñuy bàyyi xel si Modou Lo gannaaw yàlla may nañu ba ñu bëreeg Modou Lo yàlla dinañu may ndam te gëm nañ ko incha allahu rabbi waaw di ko. mais Modou Lo nee na moom daa xotteeku Siteu ne ko daa yàqu. ñu dañoo teppeeku. waaw teppeeku xam nga lu teppeeku kenn mënu koo ñëwaat lu xotteeku la ñuy ñëwaat dafa suuru lamb ja incha allahu rabbi dinañ gis teppeeku. mais gars yi lu ñuy xaar ci yow. moo ma yéem. ak jël bu rëy ma fi mujjee daan. ma jaaxal xeex bu métti. bëreeg Omar Siteu. jox nañ ko Bou Siteu. mu daw mu bañ avance bi. jox nañ ko kii nu mu tuddati booy bi plateau. mu bañ mu daw avance bi. beneen booy yi man nu mu tuddati ay Amadia ñu bañ léegi man kan laay bëreel. yow sa xel ci kan la ne pour nga bëreeg moom. man sama xel combat bu saf laa bëgg. xaw ma Boutan. combat Boutan wallaahi xaw ma ko. non loolu du combat. loolu du combat ñi ma war a bëreel lamb
làmb xam na ko ndax comédien bi mi ngi ñëw di def ay effort am ba léegi ku ñëwul avancé mu bañ waaw di bëggewaat ñëpp di leen bëggee bu baax a baax di bëggee sama journaliste maanaam kii dafa ma taal ba tey maanaam la mu bàyyi tëli maam jaara ba tey ji maanaam ma nga kii mooy Souleymane PDG suñu xalaat TV. PDG borom suñu xalaat TV maanaam moom rek laay topp barke Serigne Touba Mbacké ñun nit yow rek nañuy topp. man yéen kese laay topp di wax gars yi namu nañ sama njàpp dongali bi waaw boobu ba léegi aw ma combat aw ma dara moo ma jaaxal mais ngeen di wàcc le 24 novembre. waaw combat royal Modou Lo Siteu. loolu mooy njardeem loolu mooy géej gi am na ndox boo li Siteu wax rek boo déggee rambax dégg paccax bu jour ba le 24 novembre dinañ dégg paccax jàpp sa lapin waaw ya pourquoi open de presse bi ngeen jël ko yóbbu ko ca Loire lu waral loolu waaw ndax parce que maanaam déggoo ñun la ñaan gu nangu mooy sonal borom xajatuñ jàmm gën fan lañ jëm mais est-ce que nekkul bataille mystique bi ngeen di daw non non ki nga xamante ni mooy dawuñu dara Touba wax moo tax ngeen di daw Touba nee na loolu open presse moom. sa parce que da ngeen a bàyyi xel sa Touba sa Touba di ko nuyu waale bu baax sa Touba am na dëgg seen kaw déggoo ma non di nuyu sa Touba bu baax a baax sa Touba ñoo bokk dëkk Touba ko day ñetti poto Sa Touba la 17 lay départ jëm John Waar. waaw du dem fenn sa du jéggi gaal Sa Touba loolu la wax. barki yàlla du jéggi gaal sa du jéggi gaal ni ko daa di waxee rek sa jaggi mi jagaani waaw mais jour combat bi loolu mënoo wax ci Siteu naka lay ñëwee. loo koy conseillé. lamb royal la amul leen lu ñuy bàyyi xel si Modou Lo gannaaw yàlla may nañu ba ñu bëreeg Modou Lo yàlla dinañu may ndam te gëm nañ ko incha allahu rabbi waaw di ko mais Modou Lo nee na moom daa xotteeku Siteu ne ko daa yàqu. ñu dañoo deppeeku waaw deppeeku xam nga lu deppeeku kenn mënu koo ñëwaat lu xotteeku la ñuy ñëwaat te bu suuru lamb ja incha allahu rabbi dinañ gis deppeeku mais gars yi lu ñuy xaar ci yow. moo ma yéem ak jël bu rëy ma fi mujjee daan ma jaaxal xeex bu métti. bëreeg Omar Siteu jox nañ ko Bou Siteu mu daw mu bañ avance bi jox nañ ko kii nu mu tuddati booy bi plateau mu bañ mu daw avance. beneen booy yi man nu mu tuddati ay amaja ñu bañ léegi man kan laay bëreel yow sa xel ci kan la ne pour nga bëre ak moom. man sama xel combat bu saf laa bëgg xaw ma butang wallaahi xaw ma ko non loolu du combat. loolu du combat ñi ma war a bëreel làmb xam na ko ndax comédien bi mi ngi ñëw di def ay effort am ba léegi ku ñëwul avancé mu bañ waaw di bëggewaat ñëpp di leen bëggee bu baax a baax di bëggee sama journaliste maanaam kii dafa ma taal ba tey maanaam la mu bàyyi tëli maam jaara ba tey ji maanaam ma nga kii mooy Souleymane PDG suñu xalaat TV. PDG borom suñu xalaat TV maanaam moom rek laay topp barke Serigne Touba Mbacké ñun nit yow rek nañuy topp. man yéen kese laay topp di wax gars yi namu nañ sama njàpp dongali bi waaw